أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين mbokk yi teddi noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ñaanal tawfiixi Serigne Touba di ko sàkku ci yéen di leen baalu àq di leen baalu àq di ñaan suñu borom subhanahu wa taala boolu ñu jéggal di ñaanal a Cheikh Mouhamadinil Mountakha raxaaxullaa wa ataala baqaa suñu borom yàggal ko kuddalu fenam wérali cëram ba lim yéenee liggéeyal ummati Cheikhul Khadim mu defe ko nam ko bëggee di nuyu mbokk yëpp di am mbégte ci teewaat ci bis bu sell bu màgg bi nga xam ne ñu ngi koy defal koo xam ne dafa bokk ci ñi alxuraan wax minal mu'minina rijaalun sadaqu ma ahadullahi alayhi bokk yi ci xej yi suñu borom subhanahu wa taala waaye it bokk ci magi Cheikhul Khadim mu mel ne sëriñ bi jàpp naa ne Sëriñ Alaaji Yaasin Sekk xool diggam ak Sëriñ Touba da nga xam ne comme ni ko sëñ Jaal waxee léegi rek muy bi sëñ bi waxee discours am booba ca daaree baayam te mu tosoon ko amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasun wa himman wa mafsahun fa man araada al xayra wala wa man araada al xayra fii kiltay daari ni fal yalus bihi yàllaa ma wax ne ma wool nit ñi ne leen wéeruwaay laa amarani nag ñi koy wax bariwut amarani rabbi nit mën naa def dara waaye bi isnillah ci boppam moo jafe te loolu yaakaar naa bi muy wax discours booba gis nga lam sotti ala man kaana saahibana li taallum fal yansur li nafsihi wal yasam aysu saa wa man araada ma aradna fal yasir bi sayrina wal yaqum bi amrina loolu nag damay wax ne képp ku amub cër ci Sëñ Tuubaa ak képp ku amub cër ci yàlla ak noo mën a toll ak foo mën a jaar discours booba ba mu daanoo tàbbi na ci sam nopp waaye képp ku yëggut fenn it yëg si wut ci yow moo tax ni ko sëñ Mat Lamin waxee ca Irwa on Nadim ne am na ci ñoo xam ne danoo takk seen i bagage ba mu dëgër romb sëñ bi ne ko bu ma amee lu may liggéey wala lu may defal kenn saa baay laa koy defal moo ma doy ci liggéeyal ko moo ma doy ci topp ko am na ci ñoo xam ne dañuy takk seeni bagage romb seeni xarit ci biir muy hésité day demam day toog mu xëcc ko ne ko jógal ñu dem fii defatun fi dara am na ci ñoo xam ne dañuy takk seeni bagage it romb seeni xarit ñu ne leen tee ngeen a toog ba ni discours ba daanoo ni mu ko waxee ñette gën a néew ñoo toog si Adama Gueye nekk ki njëkk a nekk mu bàyyoon jaayanteeg Cheikhul Khadim radiyallahu anhu discours boobu nag damay war ne moo tàmpe xolub Cheikh Ibra Fall ba muy wëri Sëñ Tuubaa jaar na fu bari waaye kum gis xam na ne du sëñ bi du ñoom te tolloo ko fenn waaye moom discours sëñ bi mu daanoo la ci gën a yéeme jëm bi yàlla ci boppam moom moo ko introsé ne ko am na ku ñuy wax Ahmadou Bamba ci kaw suuf siècle rabian asara la feeñ moo yilif jamono demal jox ko sa bopp sëñ Moussa Ka ko wax mas nay xibaar ak jébbulom bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe looloo waral bi mu jaaree kokki guy jaar Taïba Dakar ba dajeeg sëñ Adama Gueye sëñ Makhtar Touré ba mu ko xoolee la xam ne ki ko produit yemut ak kenn loolu li muy jàngale mooy produit Sëñ Tuubaa fu mu romb nga xam ne mooma waaye ba mu jàmmaarloog moom la noppee wër ku yàlla sàkk sëñ Mat Lamin Jóob Dagana wala sëñ Mat Loo Dagana keroog bi muy wër Sëñ Tuubaa bi discours Sëñ Tuubaa bi daanoo soxnaam la teg doomam ne leen daam ku may wëri koo xam ne bu ma ko gisee yàlla baax na bu ma ko gisul nag yeewi naa soxna yi na ngeen ma saraxal te xam ne faatu naa nee na laaj sëñ bi ñu ne ko sëñ baa ngi Madagascar mu defaat ay gëstu ñu ne ko sëñ bi déedéet exilé nañ ko Mayomba sëñ Moussa Ka nee na maanaam wër na sëñ bi ba at ma dellu si ci lay doog a seeroog Sëñ Tuubaa nga xam ne bi mu génnee jaar na Sédhiou jaar Karabang jaar Jaxala Manding jaar Cap Kosa jaar Bata jaar Doualo jaar Lambarna ba egg si Mayomba jàmmaaroog Sëñ Tuubaa jox ko boppam keroog bi mu ko njëkkee gis li ko sëñ bi wax mooy ana Seex namm naa ko mu ne ko ma nga fa mu ne ko li ma bëggoon mooy nga woole mi ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana ne ko boo soxla woon gouverneur sax day dikk nga xam ne noonu demee ak Serigne Touba nga xam ne keroog bi mu koy fekk ci di jaayanteeg moom nga xam ne bi mu koy wax lam ko wax leer na walliw sëkk nga xam ne walliw la woon wu mat sëkk fees diggam ak boromam tabaraka wa taala ñëw jox sëriñ bi boppam sëriñ bi nag ku ne xam na ne traversé na ay domaines yu bari traversé it kii yu bari ndax ku ne xam na ne diir bi mu ñàkkee waajuram tuuti na
diir bi ñu ko exilé tuuti na 75 ans yi mu dund yëpp it mos ci amum noflaay waaye yilif na ku ne ni ko sëñ Bay Jaxate waxee rek fu nekk lay génne waaw ba fóoree ki kàngam ne ñëpp ne jàng fi jariñ mu seexal ku jàngul aw araf ñu ne moo fi daan ba buuri àdduna ne ñun lii ñu yor ku ci bañ di wéy mu far teg leen nag seeni yëf ñu ne moo fi daan ba ñooñ yàlla ne ñun bunti yàlla yi ñoo ko yor mu far jaar fu kenn jaarut ñëpp maase ne moo fi daan ba buuri tubaab yi ne ñu mos waaji noo ci des mu yëngu ne gar mbëri fit yëpp dem ñu ne moo fi daan mu xëy déggul kenn kuy bajee ka bañ mu dellu këram daanaana ngoogu yàgg daal kon noo ngi lay sant ci bis bu sell bi di la ñaanal ndax borom xam-xam yi da wax ne man araxawal yéen fakk annama axyaa net li ak fàttali ko waaju baax day mel ne da ngaa delloo si jëmb ji muy dund di ñaanal it ki fi ñëw tey muy sëtam di alhaaji Jaal Sekk nga xam ne moom ku nekk xam na ko ci diggam ak sëriñ bi ku nekk xam na ko it ci ak mbaaxam ak doxinam wu rëy waaye ku nekk xam ne it taxawaayam bi mu am ci liggéeyal sëriñ Tuubaa ndax bind na ci moom lu bari taalif ci moom wax ci moom lu baree bari nga xam ne buñ koy tuddee sax dañ koy tuddee Abu Suara nga xam ne mooy bàyyi woykat yi noo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam wéral cëram mottali ay yéeneem ba li mu yéenee liggéeyal umat Cheikh Xadim mu mottali lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullah